daleen jàmm ci seen tënkub xibaar yi ñu dooree kook ki fi doonoon nag procureur ñu gën koo xam ci Serigne Bassirou Gueye dañ koy daal di rek wàccee teg fa ki ñuy woowee Amadou Diouf yi li xibaar nag ki ko fësal nekk leeral di fësal ne ki di Bassirou Gueye nag fii léegi waxtu yu néew dootul wéyalati liggéeyam boobu daañ ko wuut ki koy wuutu nag ñu gën ko xam ci Amadou Diouf nekkoon foofee ca chambre d'accusation ñenn ci ñi nekk foofee ci pencum ndawi réew ma nag dinañ toog ak njiitu xew bi ci jeudi ba ñu jëm lu ñu mel nag dara waral lu ko lu dul ñu saytuwaat rek projet de loi bi nga xamante ne jotoon nañ koo tàbbil te muy jëm ci li gën a mën a tax ba Sénégal gën a mën a ñoŋ ci wàllum dëkkuwaay ci wàllum dem ak dikk waaye tamit ci wàllum koom-koom loolee nag yoon daal dinay xaatimoon lu ni mel ci atum 2013 ngir ñu mën a gën a ñoŋalaat lu ni mel waaye fi mu toll nii daanaka boobulee projet de loi nag dañ koy daal di saytuwaat indiwaat ci ay leeral ba nga xam ne la taxoon ñu tënk ko dinañ ko daal di mën a def loolee nag daal di sabab ndaje bi nga xam ne ña nekk ci pencu ndaw yu xew ma dañ koy daal di amale rek ci boobalee ndaje ngir ñu mën a wax ana fan la liggéey bi toll fan la sooxee ak fan lañ ci bëgg jëm ci fileki fan bokk na tamit li sabab boobalee ndaje mooy ñu gën koo ñoŋalaat ba mu gën a méngoog jamono ci boobalee projet nag naam sax jot nañ koo voté waaye nag dafa nekk ci ay xat-xat daanaka pour taxawal projet bi ba mu am jëmu problème la ba tax na daal ñu bëgg a xool saytu ana fan moo tax liggéey bi mën a ana fan moo tax liggéey bi tagatémbe demul dikkul ay coppeeku yu bees nañ ko daal di gis rek foofii ci wàllum nomination bi jëm ci wàllum magistrature bu Sénégal nag tey jii dinañ daal di jëlaat yeneen i nit rek njiitu réew mi ñu gën ko xam ci Macky Sall nag ko jot na woote conseil supérieur tey ci ngoon ngir ñu mën a toog waxtaanee coppeeku wi war a am ci wàllum doxalin bi. gëmuma signé charte buy tax jàmm daal di am rek ci jongante yi ñuy dëgmal ana lan moo tax ñu bàyyi ba jongante yi des ay fan ñu ne ñun ñi nekk ci wujje politique gi ak ñi nekk ci nguur gi nañu daal di signé rek loo xam ne day tax Sénégal daal di am jàmm man nag bu fekkente ne jàmmub Sénégal day dellu ci wàllum signature boobu rek man Ousmane Sonko signé wu ma yooyu yëlee kàddu nag kii di njiital Pastef ñu gën koo xam ci Ousmane Sonko ko yëkkati woon démb ci meeting bi nga xam ne Barthélémy Diaz doon na ko def foofee ca Grand Yoff Ousmane Sonko nag nekk kañ duñuy tàbbi pour mu mën a jël maire Ziguinchor ci gannaaw kàddu yooyu nag la daal di yëkkati rek fësal ko ne àndul benn yoon ci li nga xamante ne kuréel gii di dox wàllum jàmm ci biir dëkk bi daal dina ko yëkkati ngir ñu mën a xaatim rek ku nekk wax ne di nga politique di nga campagne ca na mu ware waaye tamit nag fitna du fi jub Ousmane Sonko di fësal ne fitna boobee ñi koy yee mooy ñi nekk ci nguur gi waaye nekkul ñi nekk ci wujjëb politique gi. gannaaw ba Ousmane Sonko daal di yëkkatee yooyu lee kàddu nag kii di Alioune Tine bokk ci ñi nga xamante ne ñoo samp kuréel googee moom tamit ne rafetluwul benn yoon li nga xamante ne moom la Ousmane Sonko daal di yëkkati wax ko moom Alioune Tine di fësal ne tànku jàmm rek moo leen tax a jóg te bëgguñu fi am benn fitna ñu gis ko ci biir réew mi comme li fi xewoon ci jamono yee ñu wees ba tax na nag seen kuréel gi nga xam ne ñu ngi ko tuddee unitaire de l'islam au Sénégal Alioune Tine di xamle ne nag boobalee kuréel dara taxu koo jóg rek lu dul mën a aar askan wi ci ñu mën a mucc ci yëngu-yëngal ak lépp luy indi loraangeeg violence ci janvier 2022 ba ñu jëm loolee nekkoon loo xam ne lu soxaloon Alioune Tine la ba tax na daal muy dellu di ñaan kii di Ousmane Sonko mu gestuwaat te jéem a mën a ñëw rek signé ci charte boobee ñu koy woo ci fàttali rek kii di Alioune Tine moom nag moo nekk fondateur kuréel bu am doole bii ci Afrique ñu gën ko xam ci Afrikajom Center. ministre bi ñu dénk wàllum jigéen ñi ndaw ñi gën koo xam ci Ndeye Saly Diop Dieng moom nag jóg na rek daal di takku taxaw ne rek na justice daal di def liggéeyam gannaaw ba ki fi nekkoon Miss Sénégal 2020 ñu gën koo xam ci Fatou Ndione la mu dundoon ci wàllum Miss yooyee mu gañe woon ba tax na nag Ndeye Saly Diop Dieng di fësal ne mu ngi koy naqarlu bu baax te mu ngi ñaax ñi nga xam ne ñoo war a dox li nu mel ba lépp leer mu ñu dem jublu ci yooyee lay liggéey Ndeye Saly Diop Dieng di fësal ne moom itamit mu ngi encouragé tey wax xale yi nga xam ne dañ leen naa jote violé ci anam yu nu mel ñoom tamit bu ñu ragal nañu génn wax ndax ñu mën leen fajal seen soxla Ndeye Saly Diop Dieng mu ngi fësal ne àndul benn yoon ci li nga xam ne jot nañ koo def ndaw ñooñee te kenn ki nekkoon Miss ba mujj caa am loraange ci atum 2020.
noonee rek la ñuy daal di def rek jàll ci xibaaru tàggat yaram ñu dooree kooko stade de Mbour ak kii di US Ouakam mu doon nag jongante bu ñëpp di xaar gannaaw ba ñii di waa Renaissance ak Sonacos war a mën a jouer foofee Alassane Djigo bu Pikine buñ ca noppee nag dañuy daal di ànd ak rek yeneen équipe yi ci des daanaka sax nag boobalee match moom la ñëpp di xaar te ñu ngi koy amalee ca stade Fodé Wade ba nekk foofee ca Saly boobalee jongante nag ñaar ñi ñoo koy sekk muy waa stade de Mbour ak waa US Ouakam boobalee jongante dara taxu koo jóg lu dul gën a rataxal ñaari diggante yii ni gannaaw ba fi jéyee ji amee woon juróom-ñetti doomu Mbour daal di ci ñàkk seen bakken ci atum 2017 mbokki internetu Ken Bugul TV ñu ngi leen di gërëm di leen jox dig daje ci bu yàggul dara ak seen yeneen i programme waaye balaa boobu woy leen di des ci suñu ay programme di ci ànd ak doomu yaay Fatima mu indil ñu garab yi muy sàkkee pexe ngir mën a muccale ñenn ci jaam yi fiy ñëw